bagage yi Tapha Tine man Waly si li ma gis mooy koron ba Tapha Tine lambu ji day daan bu neexee yàlla day daan bu naqaree nit ñi day daan bu neexee nit ñi day daan ah bon ngir la waaw xam nga lu tax ma wala ko li daanoon Tapha Tine si Balla Gaye moo taxu si Tapha Tine waaw la daanoon Tapha Tine ba Balla Gaye def nii Tapha Tine mënu ko gis muy gis fukki nit ak juróom-ñaar maanaam Tapha Tine Balla Gaye Tapha Tine Balla Gaye mu jàpp Balla Gaye da koy daan mu dóorante ak moom Balla Gaye day daanu. ah parce que ñu bëri ñu ngi naan jamono gi Tapha Tine dafa jékku ki nga xam ne rek moom mooy Balla Gaye mystiquement. non boo xoolee au contraire nga wax foofu ndaxte ñu bëri dañuy wax ne Tapha Tine maanaam Balla da koo mujjee jékku. moo tax man boo gisee naru ma woon a def révélation moo tax ma woo la ne la nañ fexe ba def benn émission ma wax askan bi ne leen. lambu sëriñ si ciy wax moomuñu ko dañ cee dugg. dëgg la moomuñu ko lambu man 2017 ba léegi may wax si lambu mosu am défaut man maa xam lii lambu ma di ciy liggéey da teg ci. kon dèjà maanaam koron la ñuy wax si waa Bawol mais nekkul combat bi dem combat suba bi. d'accord Tapha Tine lim may defal mooy. na fexe ba képp koo xamante supporter nga boy ñëw na nga saraxe juróom-ñaari mbuusi ndox ndaxte accident moto yi ak problème yi am si diggante way takk der yi ak kii bu mu xëccoo fu ci mbukaay bu mu xëccoo dara. maanaam ndam li da ko téye si loxo bu sedd guy. ndam bu sedd guy. ñii ñu ngi wax nag dernier moment bi mooy lamb ji lii daan lamb ji du kii xam nga loolu sama wax la loolu moom mosoo dégg kenn ku koy wax fii lii daan mbër du dem si lamb ji si kër ga lay des loolu man maa ko fi wax mais sëriñ yëpp jot nañ ko léegi di koy wax waaw loolu moom leer na la dëgg la ndaxte Modou Lo jaraloon na moom a yëg si ko garab di yeew supporteurs yi ba Boy Niang di yeew supporters yi Ama Baldé yi di yeew seeni sëriñ man bu may jàppale mbër damay si sëriñ sa laay commencé ñi koy yàqal sama adversaire jàpp supporters yi jàpp arbitre ba jàpp ñi nga xamante ne dañoo toog di gis li yàq ñu war koo mën a yàq ma téye leen man loolu laa gëm mais nekkut ne man damaa faral Tapha Tine nañ bàyyi xel ne man damaa tëddee njaaxaanaay mais lamb ji war a am li war a am si lamb dama koy bugg di wax askan bi di koy dégg boo paree nga jël sa téléphone nga woo Tapha Tine ndax dërëm mos naa ko lekk si moom te soxlawu ma ko dëgg la waaw dëgg la kontaan nañu bu baax a baax sant nga Waly Lamine waaw dañuy dóorante ñoom ñaar léewtoo dóorante day am kuy juum ci dóorante bi juum bu garaaw ñu del ko dañuy dóorante juum am dóorante bu métti bagaar day am bagaar teel gis nga Lamine waaw maa xamal la loo mas xam waaw ardo yi xam benn bés dañoo toog rëg-lëg Sa Thiès may la waaw Lamine waaw nañ xool arbitre bi yërëm naa ko waaw mais fii ñii defar ardo yi nañ vérifié waat nañ indi ay kii yu bëri coton yu doy non nañ indi coton yu bëri direct na tout ci lamb jooju loolu yu métti dana am xeex bu métti dana am ci diggante Balla Gaye Tapha Tine te Lamine ma xam la leen loo xam ci biir xeex boobu waaw kuy kaw di daanu foofu lay kawte bu daanuwul ci biir xeex bi buñ kongaatee na daanu bu ñàkk xor yaa xam ne nit ñi ne waa kii xanaa entraîné wu kooku xam naa ko waaye ñoom ñaar ñëpp ñëw fekk sim maanaam entraînement yi dina feeñ mais dóorante bi teel moo day kawte ci biir dóor bi benn mbër bi day kawte maa ngi image bi lii may boo yàq mbëru jàmbur parce que déedéet lu ma ko nangu bu ma neexee wax ko léegi kan mooy daan man maa ko dul nangu Cheikh As mais taxawal dóorante dafay am ardo am dóorante dafay am kaawo am jañax yi ñu kaawo bi man nga résister dem ak moom ci biir combat bi mais ci kaawo bi ci biir combat bi day feeñ parce que daan bu yomb lañ lay daan ba nga xam ne nit ñaan waa kii moom xanaa entraîné wul ñëpp merewaat la ça sera catastrophe ci gox lëmm catastrophe lan foofu laa mën a moo tax nag bëre bi Balla Gaye laa woon day daan waaw ba tey jii dama la waxoon jógee ma si waaw bu mu ñëw si man nag de waaw na yebale si man gis naa sëriñ boo xam ne fay nañ ko 30 millions mu wëlati làmb ji jamono gi ñu toll ne Balla Gaye ak Tapha Tine ñoo xaw a tolloo méngoo nii waaye la ma waxoon ba tey jógee ma si na Balla Gaye yebale si man nit ñëw toog fii ba jox ko li ma koy jox mu dem daan ko si force waxuma ay neexal de soxla ma si moom tamit dërëm barki Seexul Xadim bu mu ma jox dërëm dama kaa bëgg a jàppale ngir jëm yàlla la ma waxoon nag na mooy daan ba tey jii mooy daan falaa seg sama tànk bi sa mbokk bool bi nag Tapha Tine loo gis ci moom la ma gis si Balla Gaye laa wax xam nga nit ki booy wax ñaari wax su yàggee ñu ne kii ab fenkat la waaw ne man dugg ma si yooyu la ma njëkk wax si Balla Gaye ba tey foofu laa taxawee waaw su Balla Gaye ñëwul sax man dinaa génn ay sara yoo xam ne pour moom la man nag 30 millions yi ñu may indil ak yooyu noonu yooyu yëpp baax
man wax suñ dëgg la fa déggee daal Balla mooy daan Tapha Tine. waaw man wax dëgg fa yàlla la ma la waxoon. waaw Balla Gaye day daan Tapha Tine. ba tey fa laa nekk Balla Gaye day daan Tapha Tine. li ci kanam rawati bët kon am na solo. le 21 yaakaar naa. leer na waaw incha allah. soreetut. jërëjëf. acca. ñu ngi noonu sëñ Xaadim mi ngi ci ma ngi koy seet Tapha Tine waaw gisoo ko ah. ñu dem ñu dem ñu dem ñu dem ba tey ci seet gi diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2 ñu dem ñu dem ba tey ñu ngi ci seet bi diggante Tapha Tine ak Balla Gaye 2 ba tey ñu ngi ci seet bi ñu dem ñu dem ñu dem ñu ngi ci seet bi diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2 naka lay demee le 21 juillet le 21 juillet kuy daan ak naka la koy daanee ma dam damaat na Tapha Tine laa ci tudd nag léegi ah. Tapha Tine nga ci tudd ay ca ba tey ñi ngi ci allahu akbar allahu akbar mbokk yi lii man maa ko dammoon ñu génne ko mu kolewaat Tapha Tine laa tudd. kon Tapha Tine mooy daan Balla Gaye 2 Tapha Tine taxawul kon nii bu ñu bëriwoon dee Tapha Tine taxawul daal waaye am na sarax. am na sarax boo xamante ni sarax mu ci war a génne. sëñ bi maa xam nga ni lii nga may indil nii benn xeetu seet bi musuma ko gis ci àdduna mi ngi nii de. lii dañ koo dammoon bàyyi mbay sama réalisateur bi yaa ko mbay lii maanaam man maa ne ko karaj ci biir morceau bi làmb ak football mu kii lañ koy seet. allahu akbar kon mbokk yi ñuy suivre jàpp leen ni fi ñu taxawee nii Tapha Tine moo nekk ci position am na saraxam waa ngay fan la taxawee ay ca damm na damaat naa ko mbokk yi bi ñu xoolee ki nga xamante ni moo di Tapha Tine mi ngi taxawee ci taxawaay bu baax a baax a baax mbokk yi ñu xool position bi nga xamante ni moom la Balla Gaye 2 taxawee fi mu di guddi yi ñu toll nii nee naa la sëñ Xaadim Kamal lañ toogal mu ne ma gannaaw ba nga xamante ne xool naa ki nga xamante ni moo di Amdy Moustapha Tine gis naa ni mooy daan waaye ki am na saraxam mbokki Tapha Tine bu ngeen ko mënee ko tëddee baax na waaye bu ngeen ko compté teewul di ñun li ñu war mooy lii allahu akbar mbokk yi lii man de ñëwee ma koo wax sax Balla Gaye 2 newul ci dara loolu lay wér na sëñ bi ah allahu akbar lii day positionné wul waa sëñ Xaadim ma laaj la lii moom firndeel ne Balla Gaye 2 newul ci dara mais ki nga xam te ne moo di Tapha Tine sarax bi nga xam te ne bu ko génnee moom say sarax bi moom wax dëgg fa yàlla du ma ko wax ci. waa sëñ Xaadim dama lay laaj leen lan moo tax 2 heures du matin 3 heures du matin nga dem stade ànd ak Ada Fass wala nga dem stade def fa la nga fay def. ñun heure boobu la ñuy dox daanaka heure boobu ci la ñuy dox heure boobu la ñuy def lu war a def lépp xaaju guddi ndax liggéey moom guddi la ndax rawaan yëpp maanaam kii la ñuy dox guddi rawaan yi dox digg guddi. mu jaral lool la mbokk yi suivre lii lañ fi indi woon diggante. dañoo bëgg doon pour téye rawaanu stade bi ak it maanaam tënk rawaanu guy gi ba nga xamante ne nii tadu bañan boobu lañ fa dem de ay yoon yàlla daf ma woon diggante Balla Gaye ak Tapha Tine première fois bi Balla Gaye toog ci digg géew bi seen première signature ma tëdd yàlla woon ma Balla Gaye mu toog ci digg géew bi di reetaan ma ne ah baax na xaaral ma xaar beneen signature bi yàlla def flash ma gis xam nga jinne yi bu ñu lay woon flash jinne yi woon ma flash Balla Gaye mu sol kap te mbër boo ko gisee mu yore kuddu sax ndam la kuddu sax boo ko gisee ndam la Eumeu Sène dama gis mu sol mbaxane ak grand boubou gisuma Sa Thiès gisuma Tapha Tine séeréer la may séeréer ba ñu ma Tapha Tine man yoruma ndam yàlla moo yor ndam même bu ko Tapha Tine daanee man gisuma Tapha Tine Balla Gaye laa gis mu toog ci digg géew benn loolu baaxul mën naa am baax na ndax mës naa gis Ama Baldé
toog ci digg géew yore morso ba ndam la mais première bi ma njëkkee gis Balla gisuma mu yor dara te loolu baaxul mu te ree la ree ji mu def baaxul ma gisaat Balla Gaye mu sol kap jinne woon ma ko flash kon combat bi ku ciy waxal sa diggante ki yàlla Tapha Tine sénégalais la Balla Gaye sénégalais la ndam mën na am côté bu ne mais liñ ma wóolu ma xam ne yàlla rek moo may waxloo te xam ne ëllëg tey maa ngi dund ëllëg sama wax bu eggee sax ci yàlla la di ko waat ci billaahi wallahi tallahi loolu la Selbé Ndom gis bu fekkente ne Tapha Tine moo daan Balla Gaye nañu xam ne du Selbé d'accord yàlla la bu nekkee Balla Gaye moo daan Tapha Tine nañu xam ne du Selbé Ndom yàlla la da ngeen maa laaj nga bàyyi ñëpp ñëw ci man kon dinaa seet sama taraayu bàmmeel wax li nga xam ne moom la ma yàlla woon li ma njëkk a gis daal Balla Gaye toog ki digg géew bi premier gis-gis te loolu dafay wane ni moo nekk en faveur moom Balla Gaye wala foogaat toogaat gisaat Balla Gaye sol kap bi moom ndam la kap bi ma mujjee gis moom ndam la kon combat bi nii lay def na ci gars yi def ndànk gisuma nag Tapha Tine su ma gisoon Tapha Tine billahi wallahi tallahi dama naan leen gis naa Tapha Tine mu def nangam xam nga am na combat yoo xam ne dama naan wetu ndeyjoor wala wetu càmmooy wax dëgg yàlla loolu laa gis bëree Sa Thiès ak Eumeu Sène dama leen ne damaa gis Eumeu Sène yore jaasi te jaasi ndam la yore dara ndam la kap ndam la yore kudd ndam la kon première bi neexul ci Balla deuxième bi moo tane d'accord maanaam ndànk rek gars yi nañ def ndànk te ndam li yëpp Sénégal rek la jëm c'est clair ci sa xalaat ñu bari nee nañu combat la boo xam ni combat de fight la maanaam boxe laag xeex laag yu demee noonu ndax jàpp nga ni jële da mën na ci am wala dina ci am waaw xam nga man sama salle de bain sax mu fa duggee man combat yi maa ciy gën a sonn maa ci gën a sonn man li may gis day bëri sama salle de bain da ngay toog karo yi day génne même ndox bu taawee wala tâche da ngay gis yàlla xam na ne ak Seydina Mohamed côté bu ne lay dikkee combat bi du caaxaan de boxe ak judo lépp mën na am mais déedéet man gisuma ko te lu ma gisul du ma toog seen bës xam ne adduna bi monde bi mooy seetaan seen bës rek ma jàkkaarloog caméra bi rek na xaaral ma wax gis naa nangam te gisuma ko xaraam gisuma ko mën naa am nag waaye gisuma ko combat bi des na suba su ma fa tëddee tey gisaat dara naa la woon ne la ñëwal nga ñëw ma ne la lii laa gis côté bii laa gis wala côté bii mais tey su ma la waxee boor bii wala boor bii looloo tax ma nekk ci ñaata at 2012 la ma nit ñi xam xam ma 2009 ba tey maa ngi liggéey moo tax aw ma ci problème waaw benn yoon la amal problème wax ñaari wax muy Eumeu Sène ak Modou Lo te njëkk naa wax Ahmed Aïdara maa ngi ko nuyu au passage maanaam gis nga problème ba ma ci am feebar bay bëgg a dee te loolu ñaanatuma ko yàlla ndax dama nekk baay nekk ndijaay nekk yaay sama kër maa ko yor kon maanaam du ma bëgg lu neex kenn d'accord ba tax may wax loo xam ne gisuma ko Tapha Tine bu daanee nañ xam ne yàlla la du man Balla Gaye bu daanee nañ xam ne yàlla la du man loolu daal laa gis d'accord waaw ci côté mystique ndax gis nga ni wala kan nga jàpp ni jamono ji moo gën a pare ñoom ñëpp xam nga li may bañ am na ñu bëri ñoo naan séeréer bi laay faral ñii ne soose bi laay faral loolu amul yàlla du séeréer yàlla du soose yàlla du mankaañ yàlla santul ndoom bu dee séeréer dafa bëri problème ñun ñoo ne roog seet waaye man su ma neexee ma ne roog ndoom yu bu la neexee nga ne roog congaan noonu la rek kenn ku ci nekk rek bu la neexee nga santale yàlla bu nekkee affaire yu ceddo la man dama naan roog ndoom yàlla ndoom la sant loo may mun a dara mais yàlla amul sant laa ilaha illallahu allahu ñëpp xam nañ ko xanaa akbar moom la nit ñi xam kon maanaam
mystique mënta ñàkk fenn mbokki Balla Gaye dañuy jóg bawal yi dañuy jóg kenn ku ne boo demee ci sëriñ dina la sangool lii benn selbe rek mooy taxaw ni diw dina daan diw te du jox kooka dara mu sangoo xanaa selbe mooy yàllay kese maa mën a wax ne Balla Gaye day daan Tapha Tine wala ma wax ne Tapha Tine day daan Balla Gaye te du ma wër Tapha Tine jox ko benn sunguf du ma wër Balla Gaye jox ko benn alxuraan ci yàlla laa koy tibbe rek la ma yàlla woon rek laay def mais pour l'instant combat bi dafa jaxasoo Balla Gaye daal laa ci gis pour te dire la vérité combat bi nag des na suba ba tey lu ma ci yàlla woon